mbokk yi qualité bio moo leen indil produit góor bu tudd Gam Kattan nekk garab 100% bio efficace lool ci ñi am néew kattan ci wàllu sëy ñii gaaw a daanu ak ñi nga xam ne seen sperme dafa am problème te mënuñoo am doom ñii amee hémorroïde te mu sonal leen di seere wala amee ballonnement Gam Kattan boo ko jëlee mu traité ko cey Gam Kattan. السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم أني أشهد أنك أنت واحد أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أسأل الله العافية اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم مجيد rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani wa qawli ñu ñëw ak yéen tey ci lu am solo muy laaj nekk loo xam ne jigéen ñi dañ ko def seen ay cin baax trop ci loolu ñuy wax saan day dindi saan nit ki am saan di ko faral di fejerte dindi saal bi ci biir di ko naan bu xëyee balaa lekk dara mën na ko booleek lem sax pour mu neex a jàllale mu baax trop ci biir antibiotique la waaye nag nekkul ni ko war di bëril ndax dafay wàcc tension ba pare day dilater ay veine parce que lu mu fekk ci deret mu mel ni graisse ak yooyu yëpp daf koy dégager nekk tam lu baax trop ci wàllu képp koo xam ne ni bëgg na am kàttan ci wàllu sëy nu ngi koy defee day jël laaj bi lakk ko bu ko lakkee sax day tax wexaay bi day wàññi ko day mel ni comme pataas boobaa day xaw saf lu mel ni sax suukar di koy faral di lekk dana ko dëgëral bu baax a baax dana dëgëral awraam dana tax mu yàgg ci sëy te boobaa itam mën na koy jël chaque jour ndax boobaa effet néfaste bi ci nekkoon day deñ maanaam loolu ñuy wax danger bi ci nekkoon day deñ bu fekkee yaa ngi koy lakk di ko lekk képp ku bëgg awram di dëgër rek su ko dee def dafay dëgër ñi bëgg karaw comme jigéen ñi booba huile am dafay maye karaw li ñuy def dañuy ut huile d'olive laaj boo ko bëggee defar utal huile d'olive nga jël laaj bi fajartu ko ba mu sew soo ko mënee dëbb sax ba mu mokk nga boole ko huile d'olive bi mélangé ko soo ko mélangé bàyyi ko ay fan ba nga xam ne léegi pénétré wu na ci dem na ba jaxasoo huile d'olive bi bu la nee après nga ut morceau filtré ko ba nga xam ne laaj bi après du ànd ak huile bi léegi huile boobu day nekk huile d'ail soo ko dee def sa karaw daf koy guddal daf koy sëqal day dindi tam loolu ñuy wax karaas day dindi karaas boobu bu leel tam daf koy dindi moom bu fekkee boobaa boo ko defee noonu moom laaj bi ba pare itam boo xoolee diw même jigéen ñi nga xam ne dañuy xeesal seen diw yi dañuy gis mu xeeñ laaj kon loolu huile d'olive boobu nga am boo jigéen bu ko dee jël bu ko dee diwoo mën naa tax yaramam dund bu fekkee dafa bëgg a xees mën na ko xeesal huile d'olive bokk na ci huile laaj huile am bokk na ci dàq seytaane booba da koy def ci ndox di ko nooyi day jël huile d'ail bi wax naa ni ñu koy defaree bu ko dee def ci ndox bu tàng léegi di ci suuru nii dafay dàq seytaane moom huile d'ail léegi su fekkee itam jël na moom xob yi di ko suuroo ñëpp xam nañ ne xobu laaj fépp seytaane nekk mooy yi yàq yi xam ne day nekk ci kër ñu koy wax ay xawaan day nekk ci kër di yàq di tax kër gi di ñàkk barke wala di tax kër gi seytaane dafa daagoog yu mel noonu
wala di tax kër gi di bëri ay balaak yu mel noonu nga jël laaj xobu laaj di ko suuroo di ko taal ci kër gi daf koy dindi. kon yooyu ay njariñ la yoo xamante ne mu ngi ci laaj ba tax na loolu lañ ci indi woon bu ko defee su beneen ne itam ñu xool yeneen ñu ci indiwaat ndax moom fi ne ay njariñam mën nañ di ko wax fii ba suba du jeex. waaw laaj lu am solo la waaye nag bëril gi moom su fekkee ne nit ki am na tension bi wàcc mën na ko gën a yokk kon dafa am nu ko nit kiy jëlee nga jël ko itam moom laaj boo jëlee doom bi guus daay wut petit cola wut lem wut jinjeer mélanger leen ak kuddu huile d'olive di ko faral di jël dana waral loolu nga xam ne mooy ay caillots de sang yi nekk ci siddit ci deret daf koy tas day faj feebar yu bëree bëri day jox nit ki tam force yu mu manqué tam ci yaram daf koy dolli kon loolu lañu indi woon tey dina wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi qualité bio moo leen indil produit góor bu tudd Gam Kattan. Gam Kattan nekk garab 100% bio efficace lool ci ñi am néew kattan ci wàllu sëy ñii gaaw a daanu ak ñi nga xam ne seen sperme dafa am problème te mënuñoo am doom ñii amee hémorroïde te mu sonal leen di seere wala amee ballonnement Gam Kattan boo ko jëlee mu traité ko cey Gam Kattan.